خير الأنام وأطهرا نفسك asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ngi topp seen rajo Leeral FM 104.6 fii si Louga ñi ngi am mbégte taxaw dajeek ak yéen tamit si rajo Leeral FM bi nga xamante ni dafay leeral à chaque fois événement bu amee tey nag mu am tiis bu mag boo xamante dafa dal si umma islam ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun borom subhaanahu wa taala moo jël bakkanu borom xam-xam boobu ñuy wax imam Alioune Badara Ndao dëkk fële ci Saalum ci Kaolack nekkoon koo xamante ni dafay yëngu si wàllu l'islam moom la borom subhaanahu wa taala jël bakkanam fan tey jii moom moo tax nag mu waral tey ñu daje fi tey fii si rajo Leeral FM fas fi yéen a ànd ak suñu ñaari oustaz bokk ni si Mouhamed Sow nekk fële jàngalekat fële si Hanafiya institut islamique bu nekk fii ci Louga ak tamit ànd ak fii suñu maam suñu pap nekk Mouhamed Lo nekk fii borom xam-xam boo xam ne mi ngi nekk fii ci Louga daañ fi am ñeneen ñoo xam daañ leen jël si ligne bi lu mel na ko oustaz Mokhtar Fall lu mel na comme Mouhamed Diop ci Kaolack lu mel na comme oustaz Cissé fële ci Kaolack tamit ñoo xamante ni nekkoon nit ñu jege oustaz wala imam Alioune Badara Ndao di ñuy tàmbale suñu ndeyjoor asalaamaaleykum wa rahmatullah oustaz. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaw oustaz imam ñu ngi lay nuyu di la ziar salaamaaleykum wa rahmatullah. donc oustaz bu ñu ne imam Alioune Badara Ndao yaakaar naa nekk na loo xamante ne ñëpp xam nañ ko si nopp si dégg si média yi mais buñ ko mënee xamale bu ndaw kan mooy imam Alioune Badara Ndao ndaxte yow xam nañu sax Saalum nga gën soqee ko. jërëjëf Niang. imam Alioune Badara Ndao bu ñu wax mooy kan mooy doomu daara muy boroom xam-xam muy sëriñ muy yarkat muy ku dëggu mooy innovateur kooku mooy imam Alioune Badara Ndao rahimahullahu taala ñu ngi koy jaale suñu bopp di ko jaale Sénégal yëpp di ko jaale umma islamique yëpp l'islam ñàkk na tey kenn gu am solo ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla na ko yàlla yërëm amiin xare ko ajana amiin man yàlla def na xam naa ko depuis bi mu njëkkee ñëw Kaolack 92 booba maa nga Kaolack bi njëkkee ñëw Kaolack 1992 booba maa nga Kaolack fala bi mu indee daaraam bi Kaolack booba sax dëkkul fa mu dëkk léegi fu këram nekk léegi mu daan ñëw foofu ci centre mouvement Al Falah ci jàkke ji weeru koor muy def itikaaf foofu ci jàkke ji mu doon bokk ak ñun programme jàngale ak yeete biñ daan def ci weeru koor ci conférence yeeg tafsir yeeg bokk naa ci ak moom programme yooyu lu bëree bëri foofu ci jàkke ji foofu ci Jalañ Kaolack jàkkaarloo na ak moom aussi ci temps boobu diggante 92 ba 95 man 95 laa fi ñëw ànd naa ak moom ci yoon yu bëree bëri génn ngir def daawa fi sabilillah ci dëkk yu bëree bëri ci biir Saloum 1995 kenn ci sama doom yi moom moo ko tudd rahimahullahu taala moom moo ko tudd ci suñu dëkk nit la woon koo xam ne taxawaayam am na solo lool ci réew mi taxawaayam am na solo lool itam ci dundalaat daara bi nga xam ne cosaan la ci suñu cosaan yi lii daal
ci gàttal mooy imam Alioune Badara Ndao. jërëjëf oustaz Mouhamed Sow ñu ngi lay gërëm si leeral yooyu imam Lo imam comme ni ko oustaz waxee imam Alioune Badara Ndao mi ngi soxla ko fële ci Saalum liñ ko gën yëngootee mais ay yëngu-yëngum gis nañ ne dafa xaw laal Sénégal yëpp laal effectivement lu mujj tudd mooy daara imam Alioune Badara Ndao gannaaw bi mu ko xamalee tuuti rôle am un peu si dimbale nitu daara ak dimbale xale yi nga xam ñoom ñoo yëngu si ci daara yow yaakaar naa bokk nga ak moom ay activités yu bëri. alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala alhabibi muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. nuyu di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. tiis bu mag tiis bu rëy moo dal xeet wi moo dal jullit ñi dal Sénégalais yi dal surtout waa daara ak ñi yëngu ci woote ci lislaam muy Oustaz imam Alioune Badara Ndao doon ñu mën a wax kenn ci woote lislaam bi doon kenn ci yëngatub daara ni ko Oustaz waxee moo ko gën a xam ndax moo dëkk ak moom moo dëkkoon ak moom man ci année 90 yi laa ko xam ci cadre daawa bi dañ xamante muy ku am pastéef di ko fonk xam-xam di ko fonk jëfe li mu xam di ko am ay principe ku dëgër ci ay conviction boo xam ne que li ko convaincre maanaam li mu gëm te man koo layal génnee ko ca même bu fekkente ne mbir la moo xam ne ay nit ñi mën nañ cee wut ay xalaat. waaw mën nañ cee wut ay xalaat. xalaat ba mu ci jàpp moom boo ko ci bëggee génne. du yomb. kon nit ko amoon ay principe la. ku dëgër ci ay principe am te feeñ na ci surtout at yi ñu weesu. événement yi fi xew. ko amoon xalaat la ci xam nga daara yi. ak soppi ko am na ci. te moom xam ngeen fi mu jaar ci daara. bi muy toll ci juróom benn at wala juróom ñaar la ko bàyyam joxe moo ki frère am fii ci daaray Kokki. fi la mokkale alxuraan defe naa ne ci diirub ñetti at. gannaaw bi mu dem daara sëñ Mor Mbaye Cissé ci Jurbel. bindee dafa ay kaamil. gannaaw bi mu dem jàngi xam-xam. bi mu jàngee xam-xam ba noppi itam dafa daal dugg ci dem ca daara ja baayam yoroon nekk ca yor ko. daara jooju comme ni ko sant Mouhamed Sow waxee. jazakallahu xayran moom la dem ba xam nga dem na ba daara yi am jafe-jafe ci àll bi. daara xam nga la doon cosaan mooy ca àll ba lay nekk. nit ñi di bay. di dunde di mën a yóbbaale dëkk ba daara ja nekk. di mën a jàppale daara ja buñ demee nag ba ay jafe-jafe am ci àll bi ci la toxale woon daara ja ñëw Kaolack. def ay effort itam comme ni ko saa si junjee léegi dem na nekk na fa ay barab yu bari ba fii mu mujj bi mu koy door a sanc man dem naa fa am ci cadre liggéey bi am délégation bu ma àndoon ñu dem seeti ko. boobu fu mu nekk nii ab àll la. ab àll boo xam ne ñaxum kese moo fa nekk fii daaram ji nekk fii mu nekk nii. waaye nit la koo xam ne que le ci njàngalem alxuraan mi mi ngi bokkoon ci fédération daara alxuraan yi liggéey bu rëy a rëy sax la doon liggéey foofu ci Kaolack ci cadre fédération daara alxuraan yi waaye dafa yemul ci liggéey rek ci njàngale mi waaye daf cee boole woon am xalaat yu baax ci lu tax daara mën a am lu mu jàpp non seulement daara mën a am waa daara am luñ mën a jàpp ba mën a def seen liggéey waaye développement local da ci amoon ay xalaat yoo xam ne yi am na plan de développement local loolu laa ko mën a tudde ba mu xalaatoon tëral ko boo xam ne bi le boo ko état jëloon liggéey ko localité yi waaw changement day am bu baax a baax kon nit la woon koo xam ne ku amee xalaat jërëjëf te itam te yemul ci xalaat njàngale mi kese mais njàngale mi aussi ak wàllu koom-koom wàllu nu nit di def ba am dara loolu da cee am ay xalaat yu am solo
jërëjëf oustaz ñu ngi leen di fàttali yéen a ngi topp seen rajo Leeral FM 104.6 tey ñi ngi def plateau spécial li ko waral mooy génne àdduna bi nga xamante ne imam Alioune Badara Ndao daf ko génne tey ji si suba ñi ngi ko rob tey si fële ci Kaolack allahumma axfir lahu warhamhu imam dafa wax ni léegi imam loo defe ne ku amoon xalaat la amoon esprit d'ouverture gis nañ tamit mu wax tamit ci wàllu daaram bi mu ko sampee ak samp nu mu ko sampee fi mu nekk léegi jafe-jafe yi mu amoon est-ce que yow comme ça xaw nga ko xam tuuti wala boog xam nga ko yan jafe-jafe la am wala boog yan jafe-jafe la nit ki samp daara war am fële ci Kaolack bien que xam nañ Kaolack moom dëkku jàng la yan jafe-jafe la fa nit mën jànkonteel beneen bi mooy seetlu nañu moom tamit imam la boo xamante ni même peut-être si côté wàllu langue française autodidacte la mais xawoon na am ouverture d'esprit ba nga xamante ne dafay aborder yenn sujet yoo xamante ne daaw ñu ko gis si yenn aima yi. waaw yang nga wax naa sànq moom innovateur la. xam nga comme ni ko imam waxee daara ci kaw gi la doon nekk ndax dañ doon béy di dundee. daara cosaanam fii ci réew mi dafa amoon autonomie daf daan am autonomie financière ndax daara ni mu daan doxee du jàngale kese daf daan jàngale de yare de jàngale métier ndax métier fii li yàgg sàmm la woon ak béy nga xam ne ak napp nga xam ne suñ daara bi dafay am toolam ndongo bi bu nekkee ci daara bi de jàng xam-xam mais mu koy yaraale ndax daara dafa am système éducatif même hiérarchie bi dafay yare ba pare de jàngale métier nga xam ne kara bu génnee ci daara bi am na xam-xamam am na yaram am na métier mën na samp daara comme sëriñ daara loolu moo amoon ñu dem nag ba urbanisation bi mu amee ci 20e siècle bi nit ñi commencé de def daara ci biir taax yi daara yi commencé am jafe-jafe ndax liñ daan dunde mënul am ci taax yi telle sorte que gis nga da nga gis daara boo xam ne presque ci yelwaan rek la dund te yelwaan daan na nekk ci daara mais du moom moo doon tax daara jóg li ko doon tax a jóg mooy xale yi seen daara bi li mooy togg def daan togg buñ lekkee bari gi dana tax yenn saa yi duñu suur bu ko defee ñu dem de wut loo xam ne dañ ko dimbali ko suur donc du moom moo doon cosaan def daan jàppale daara mais ci taax yi ñu gis contraire bi yenn saa yi mooy am xam ne daara bi yelwaan bi li ñuy yelwaan mooy ëpp li ñuy jàng donc moom bu ñëwee ci Kaolack ville la mu samp daara foog mu am jafe-jafe boobu ndax ni xale yi dundee mais man xam naa ni mu daan doxalee daaraam ci biir Kaolack boobu def daan sàmm de béy foofu mu daara ji nekk biñ koy jox suuf si foofu àll la def daan béy en même temps de yar nag de dem de jëli ñax ci àll bi de ñëw de yar de jaay toujours da ngay fekk ay ndongom ci marché bi di jaay nga xam ne xale bi li mu nekkoon démb ci toolu sëriñam di liggéey ba léegi mu ci tool bi di liggéey di jàngale métier nga xam ne kër bu bàyyeekoo ci daara ji dina am xam-xam am yar donc innovateur la foofu ci Kaolack am na fa tool ci àll yi yoo xam ne daara bi presque man xam naa ci dara commencé woon na déplacé na ko ci yoonu Dakar bi foofu am fa tool suuf su yaatu mu de ci béy nga xam ne daara bi dafa am autonomie donc mu ngi mel ni moom innovateur la ci wàllu daara imaam wax na ko sànq dafa amoon ay idée di développement yu am solo loolu xam naa ko ci moom te dafa nekk ni koo xam ne dafay jàng oustaz loolu daf ko jàng si ay université wala daf ko jàng nii si ay liir wala daf ko jàng si ay majalis xam-xam yooyu mu am te dafay aborder ay thèmes yu xaw sensible yoo xamante ni souvent dañ ko daan di gis si ay universitaires souvent waaw xam nga njàng moom bu mën a doon partie bi ki ci gën a am solo mooy kiy jàng ci boppam da nga gis ñaar jaar ci même université am même diplôme kii nekk boroom xam-xam de nekk penseur kale du ko nekk parce que kii ci moom la nekk li kii jàng moom la kii jàng waaye kii dafay yokk xam-xamam
ndax programme bi yi ñooy def moo xam école la wala université mooy li nga xam ne moom mooy base bi lañ lay jox bu ko defee nga am départ léegi nag am na ñoo xam ne buñ jàngee loolu fa la ñooy yem ñaale nag dañooy départ jàngi moom la muy bokk ci ñi nga xam ne biñ amee lii dañooy départ wuti leneen loolu moo ko may mu mën a jàng français man ko de gëstu te nekku doon mbir moo xam ne daf ko jëlee ci école noonu la jànge itam courant des pensées yi nekk ci àddina bi lii dox ci àddina bi même ci at yu mujj yi boo ko doon déglu ci at yu mujj yi nga comparé ko ak discours am bi mooy commencé ay 95 da nga gis ne changement bu mag a mag am na ci maîtriser na géopolitique àddina bi xam na liy dox loolu li ko waral mooy dafay gëstu kon moom boroom xam-xam gëstukat la loolu ci nit ki lay nekk waaw parce que nit mën naa bokk ak ñaar ñu am même cursus kii nekk gëstukat kale du nekk gëstukat parce que kii dafa yem ci lim jël ci école ba kale nag bi mu amee loolu daf koy dimbale ko pour départ uti leneen. jërëjëf oustaz Mouhamed Sow imam dafa wax léegi moom sànq si sa biir wax sax da nga ne imam dafa doon liggéey lu bëri tamit si wàllu fédération ñi nga xam dañuy boole wàllu daara yi fële ci Kaolack même au niveau national également moom participation dëgg au niveau de Kaolack est-ce que ñu ngi doon gis ay ceeñeeru liggéeyam foofu noonu ci Kaolack ci fédération bi nga xamante ne mu ngi si doon yëngu ndaxte gis nañ ne souvent fédération daara am nañu léegi la ñu gën organiser instant bi nii sax la ñu gën am ay fédération nosé tuuti mais moom lan moo si part de responsabilité wala ban liggéey la si gën liggéey foofu ci wàllu Kaolack ba nga xamante ne tey nañ ko xam bu baax si wàllu fédération daara yëpp. xam nga ci fédération daara yi moom Kaolack fédération daara yi fédération bi dañoo organisé wu ci au niveau national au niveau régional au niveau départemental day amee bureau national day amee bureau régional day amee bureau départemental jiitewul woon ci cadre fédération bi jiitewul woon bureau régional ba mais membre bu actif la ca comme nim mel xam nga Oustaz Alioune nim mel moom la mu bokk lu nekk dana ca ràññeeku parce que nañ ko waxee woon léegi nit ku am détermination la point ba noppi itam xam nga dafa jàng ba xam nga li ñu doon wax li Oustaz doon wax léegi gëstukat la am na formation de base boo xam ne boo ko amee wala mokkal alxuraan jàng xam-xamu diine nga xam ne da lay yee dëkk Sénégal nga xam ne am na bis ma koy wax ñu naan ma yow da ngaa dégg nga tubaab kat ma leen wax dëgg yàlla ba ma juddoo ba léegi juddoo Sénégal yaroo Sénégal ba am at yi ma am wax dëgg yàlla war naa xam ay baati tubaab waaw léegi nag bu fekkee loolu da nga ko def sa yitte di gëstu nga xam ne loolu mu xam mënoon na ko bañ a xam ci français mais mën na koo xam parce que arabe bi maîtriser xam mën na see gëstu ba léegi nag def effort ba xam français dama bëgg a wax rek ne noonu mu mel taxoon na lu mu bokk lu nekk faaw mu bokk ci ñi ko jiite waaye mi gënoon ràññi ko surtout ci rabitatul a'immati wa du'aat maanaam waaw maanaam dafa am nu ñu koy tuddee ligue des imams et prédicateurs moom moo doon ci Kaolack moo doon coordonné liggéeyu ligue bi foofu te am dynamisme bu mu am foofu boo xam ne taxoon na Kaolack ci boppam seen maanaam ligue bi poids ba mu fa am néew na beneen région bu mu ko am loolu dynamisme la mais daara yi moom mi ngi bokkoon membre actif la woon ci fédération bi mi ngi ci doon liggéey bu baax ak nag liggéey bi nga xam ne moom liggéeyu daaraam la ak ni ko Oustaz waxee léegi daara yu bari ñoo dépendre woon ci moom parce que dafa jàngal ñu bari ñoo xam ne ñu dañoo génn di jàngale yor samp ay daara boo léegi nag li ma waxoon léegi te ci insister dafa yemul woon rek ci daara ji luy tax njàng mi gën a baax gën a jaaru yoon conditions yi daara ji dunde ba mu njàng mi mën a baax dañoo amal ay xalaat yoo xam ne da ko doon appliqué am na ci loo xam ne da ko doon doxal lim ci aju ci moom
saas mi ngi koy junj léegi sànq rek ci bëccëg maa ngi dégg koy wax naan lu bari ci ay ci lu aju ci mbay ay boo demee marché Kaolack lu bari luñ fay jaay ca marché ba loo xam ne luy ñore ci mbay la ay dongoom ñoo koy jaay parce que da doon produire da doon produire xalaat itam luy améliorer condition wu daara ci organiser ba nga xam ne bi le dañuy mën a am ay ressources yuy dikk amoon na ci xalaat boo xam ne bi le jaaxaan naa ne mën naa ko wax fii comme dañuy wax ci daara xalaat la woon boo xam ne bi le buñ ko doxal man maa ngi coon coordonné ak moom sax fi mu nekk daal depuis plus d'1 an ma programme dem toog ci ak moom ñu seet nuñ koy appliqué yàlla dogal boobu ba léegi ma dem ci Kaolack dafa waxoon maanaam une fois par mois xaw ma la ko wax xaw ma par àjjuma ñu nekk ñu fexe ba nga kilifa diine yi ci réew bi yëpp ànd ci ñu ne àjjuma ji dañuy jullit bu nekk na nga joxe 100 francs da nga joxe 100 francs ñu dajale ko 100 francs multiplié par exemple de 15 millions rek. waaw même jàppal 10 millions. 10 millions rek même jàppal sax 5 millions. 5 millions sénégalais ko ne joxe 100 francs. ñu jëmale ko si benn daara. déedéet. dañ koy kees lay doon gu ñuy organiser boo xam ne gi dañ koy tëral bu jaar yoon am ay di ko gérer gestion bu jaar yoon. di seet maanaam daara ju nekk lay soxlaam. daara ji lay soxlaam. lan lañ ko ca mën a defal. dégg naa ko mu naan solidarité populaire. waaw lu xaw mel noonu. solidarité populaire loolu idée bi mu ci amoon ci daara. maa ngi ñaan yàlla nañ ko appliqué. buñ ko appliqué. dana génne daara. ci jafe-jafe yu bëree parce que sénégalais yi joxe ngir yàlla kenn du leen ko sikki. surtout jigéen ñi. jigéen ñi góor ñi xaaral ma jox la mel ni misaal fii rek. dafa am lakk gu metti ga amoon fële Medina Salaam ca at yële. Oustaz Mansour Fall ak Oustaz Ahmadou Bari ak man ñu daje Oustaz Mansour Fall moo amoon xalaat bi ne daal jàkka yi ñu ngi joxe waaye dañoo bëggoon ñu joxe ci tur jullit ñi na ñuy def àllarba ci ngoon lañ daje ñu ne bu subaa ci alxames ji nañ def communiqué ci rajo local yi ne kuy julli ji jumaa na joxe 100 francs ku julli jiwul ne yóbbante 100 francs waxuñu ko ci turu benn mbooloo nag maanaam rek ñu ne bala ñu koo def nañ dem ci kilifa yi ci dëkk bi kilifa diine yi ci dëkk bi waxtaan ci ak ñoom bala ñu koo dégmati nii rek ñu jëli timis ba noppi daal di ñun mën a dem ci ñoom ñëpp ci guddi gi ñu dem ci ñoom xëy def communiqué bi àjjuma ñu ne jàkk ju nekk lañ dajale jumaa ju nekk lañ dajale dimanche nañ daje grande mosquée cox na joxe ko fa dajale ko fa gis nga biñ dajale grande mosquée 830 et quelques mille lañ am na jumaa joo xam ne jële borom jumaa ja ka yore jumaa ja dafay ni am na 50,000 francs yoo xam ne dafa am koo xam ne nee na communiqué bi la dégg indil ko 50,000 francs biñ demee ci sëñ Massamba Kébé moom mooy imam bi ñëwul woon ci ndaje mi ñu dem këram pour ne ko xaalis baa ngi nii dañoo bëgg dem yóbbu ko mu génnee 50,000 francs ne daa am waaju ko fi indi ne da ko dégg communiqué xoolal ma loolu ci nga xam ne tuddoo kenn nit comme sénégalais yi dajale alal joxe alal ngir yàlla yomb na leen mais nag organiser ko organisation boobu nag ci la amoon ay idées yoo xam ne yële moom buñ ko appliqué mën naa jëriñ lool te jàpp naa da koo bindoon loolu moom xalaat yi moom da koo bindoon. jërëjëf imam ñu ngi leen di fàttali yéen ngi topp seen rajo Leeral FM 104.6 mun ngeen woote xam naa tuuti daañu tijji antenne bi si 77 431 77 78 li waral tey émission bi mooy génne àdduna bi nga xamante ne imam Alioune Badara Ndao def ko génn tey ji ñu ngi koy ñaanal borom subhanahu wa taala jéggal ko yërëm ko xaare ko aljanna imam Mouhamed Sow imam dafa wax ni moom daanaka stratège la c'est-à-dire stratégie yemul woon sax si jàngale rek alquran rek
dem bàyyi ndongo mi dem boyal ko, mais daf koy jàng di koy yaram, mais également di teg ay stratégie yoo xamante ni daara bi dana am autonomie ba nga xamante dootul dépendre, xale bi dootul yalwaane ji, daanaka mën na nekk daara populaire te dootul nekk tamit daara système bu ñuy def léegi tamit moderniser mooy def ay internat, mais deful internat peut-être, mais def na daara boo xam populaire boo xam dana am autosuffisance wala am autonomie financière. Est-ce que loolu yaa ngi ko doon gis fële ci kaw la mu koy doxal? waaw loolu moom la doxaloon ci daaraam, moom exemple la boo xam ne dañ ko war a roy. xam nga nit ku baax pour xeet jëriñoo ko dafa am fu ñu war a jéemale seen yitte ci moom. ñaare nag nit ñi côté bi ñooy gën a yittewoo ci nit ku baax mooy côté miracle ak yooyu. kéemtaan yi te kéemtaan kenn mënu cee roy kenn mais li nga xam ne moom lañ war a toppatoo ci nit ku baax nekk ci kii ci nit ñu baax ñi la bokk, royukaay la, mooy ni mu daan doxale ñu jàng yi nga ni mu doxalee daaram ak xalaat yooyu nga xam ne imaam wax na ko sànq te wóor na ma ne bind na ko. ay mbir la yoo xam ne ñi yëngatu ci wàllu daara association yi mu doon bokk ak yeneen association yi nga xam ne l'islam la ñuy dox war nañ fexe ba idée yooyu ñu jàng ko, moderniser daara. ndax daara toujours damay wax ne ñun suñu culture Sénégal fii l'islam dañ ko mooñaale. l'islam am na fi plus de 1000 ans. donc léegi l'islam moom même booy dellu ci aada da ngay dellu ci l'islam parce que moom mooy base bi fi mu ne. tax na daara dañ ko war a gën a dëgëral, ndax l'islam yi boo gisee mu des ci ñaar la: daara yi, jàkka yi. daara yi ñooy génnee borom xam-xam yi, jàkka yi mooy tax nit ñi di des ci diini ci. daara yooyu nag alhamdulilah bil alamin am na programme modernisation daara, nit ñi seen bopp seen initiative bopp am na initiative yu am solo ci biir réew mi ñoo xam ne ay nit ñoo taxaw moderniser daara seen bopp mais yëbb ko foo xam ne fu niveau bu kowe fii ci biir réew mi. kii yooyu dañ ko war a gën a dooleel. ni ñu koy gën a doolee nag mooy ñu delloo daara cosaanam, mooy mu nekk daara buy produire, daara def doon produire, mais daara bu nekkee consommateur rek dafay am jafe-jafe. bu nekkee dafay consommer du produire dafay am jafe-jafe. moom ni mu doon doxalee daara mooy dellu ci suuf si béy, dellu ci càmm gi sàmm. donc modernisation daara bi ñuy wax buñ buggee dëgg-dëgg mu dox nañ delloo daara foofu, maanaam daara nañ fexe mu mën a béy dunde, mën a sàmm dunde, mën a napp dunde. même bu dee napp bi yar jën lay doon comme léegi loolu bokk na ci aviculture. voilà aquaculture. daara bu delloo foofu rek dana mën a moderniser wu. ndax du xaar état de leen subventionné ñu dem. mais te itam dana mën a nekk populaire, ndax am na ñoo xam ne bu fekkee ne daara foog nga fay rek sa doom mën a jàng, am na ñoo xam ne mënuñoo fay wala liñ mën a fay mënul joxe njàngale bu am qualité. mais nag daara bu produire xale bi mën naa produire loo xam ne dina ko mën a jàngal yar ko. donc moom ci lancé boobu la nekkoon, idée yooyu la doon développé. loolu dañ ko war a jàng, dañ ko war a jàngee ci moom. damay lancer appel ñi nga xam ne surtout moo leen jàngal yar leen te ñu samp ay daara te bari na ci biir réew mi. loolu maa ngi leen de ñaax nañ def commission, fekkee dajale idée yooyu, fekkee def ay waxtaan ak ay conférence ci idée yooyu mu doon développé, fekk tënk ko ci livre. waaw ci livre nit ñi mën koo jëriñoo, ndax dafay yóbbu daara ci kanam. waaw ndax daara buñ koy moderniser rek foog mu am autonomie financière, bu amul rek mënuñ ko moderniser.
jërëjëf oustaz Mouhamed Sow imam oustaz dafa ne il faut que ñu moderniser daara peut-être moom loolu moom la doon dox mooy imam Alioune Badara Ndao mooy dox ba nga xamante ni daara ji dafay am autonomie ba nga xamante ni dañ nekk daara bu am autonomie mais également daara populaire ñi nga xam seen loxo jotu seen ginnaaw ñu mën fa jàngate du ñu génnee loo xamante ni am na doole trop si seen wàllu gafaga imam peut-être dañuy gis imam Alioune Badara Ndao des fois ñenn ñi peut-être ñuy glissé tout dugg si beneen pàcc bi ay position des fois ay position si wàllu yenn lobby li ñu koy wax tax na ba tax am na ñoo xam dañ ko xawoon diaboliser position si wàllu franc-maçonnerie position si wàllu affaire góor jigéen position si wàllu système capitaliste sax si boppam position yooyu mu doon jël est-ce que nekkul loo xamante ni am na benn gàllankoor bu mu ko defal si wàllu doxalin bi mu doon doxal si wàllu daawam. xam nga kooku moom du yëfi Oustaz Alioune Ndao rek. waaw képp koo xam ne ki li xam nga ñooy ñi nga xam ne. ñi lislaam seene. mooy ñooñu nga tudd. ñooñu lislaam mooy dox seen digganteeg liñ bëgg ci nit ñi ñu am ko nit ku nekk jullit dëgg li ñooñu bëgg mënuñu ko am ci yow. kon képp koo xam ne ki yaa ngi xamal jullit yaa ngi leeralal jullit ñi foofu di leen wan nañ war a jaare te tàmbale ko ci sa jëmmi bopp nga xam ne da nga koy nangoo da ngay nangoo assumé wu la mu laaj ci ay sacrifice ku ko def ku nekk da nga leen seen da nga leen jaaxal danañ la gàllankoor luñ mën itam waaye nag loolu moom sunnatullah waaw ku mu tee liggéey doon naka na war a liggéey xam nga moo xam ñooñu la moo xam ñeneen la képp koo xam ne que da ngaa jóg jaar ci fi suñu boroom bëgg doomu aadama yi jaar fi waxuma jullit ñi mais doomu aadama yi suñu boroom moo indi fii doomu aadama yi moo leen bind moom leen indi leen fii am lu mu bëgg ci ñoom inni jaani fil ardi xalifa xam nga waxul jullit ñi bani aadama la wax waaw ñooñu nag lim bëgg ñu doxal ko faaw daa am loo xam ne maanaam da leen di libéré duñ nekk jaamu leneen jaamu yàlla rek la ñuy doon ñi nga xam ne nag dañoo bëgg leneen am na niñ koy waxee niñ koy nettale ci siira sàmm ba dikk ku jóge ca àll ba dikk laaj yonent sallallahu alayhi wa sallam li muy wax laa ilaha illallah mu ni ko loolu de du neex borom pouvoir yi laa ilaha illallah day li maanaam koo xam ne ki li moom day yàlla lu ni mënta dégg laa ilaha illallah koo xam ne ki daa am fu mu bëgg a jaarale nit ñi jëriñoo leen mënta jubóog kuy naan nit ñi yàllaa leen moom te moo leen yor kaay leen jaar fi mu bëgg loolu nag ku ko def ku nekk ñee danañ la jéem a gàllankoor luñ mën waaye nag foofu ngay amee mérite parce que xam nga yëf yi bu fekkoonte ne boo nee yàllaa ma tax a jóg rek yëf yi yomb kon du am mérite du am mérite te itam xoolal tàmbalee ca yonente jiitu woon ba ci Seydina moom sallallahu alayhi wasallam mi sangu yonente di sun modèle xoolal Seydina moom sallallahu alayhi wasallam lim daj nga xam ne diine ji boo ko seetee diine la joo xam ne du diine ay xawaariq comme ni ko Oustaz waxee léegi diine la joo xam ne jëlee da ngay def li nga war a def lépp li nga war a def da nga koy nar def ca la nga mën lépp ba sëf si nag sun borom door a dikk defal la loo mënut sun borom door a dikk defal la loo mënut képp koo xam ne ki la yaa ngi jóg di wax la Oustaz xoolal waxuma jullit ñi même ñi nga xam ne l'islam taxu leen a jóg mais am nañ idée bi ne dañoo bëgg a libéré wu ci ñooñu sax dañuy amee gàllankoor képp koo xam ne da ngaa jóg say xalaat dafa wuuteeg xalaati ñooñu te lu baree ñoo ko yor ci àdduna bi faw ñu jëm laa gàllankoor waaye nag jullit moom day gëm ne wa yamkuruuna wa yamkurullah wallaahu xayrul maakiriin loolu moom mënta ñàkk wa yamkuruuna Allah moom sadaqallah mënta ñàkk borom subhaanahu wa taala dafa am kuy nekk si ligne bi waa dañ ko jël léegi xam naa ku nekk si ligne bi waaw donc ñu jël élément boobu léegi donc si benn minute après ñu dellu si waat si antenne bi incha allah
na ngeen bàyyi xel lii ma leen di bëgg wax te bëgg ko tëjee ci mu aju ci tombu ñeenteel bii yëg leen ne am na ay mbooloo yoo xam dañ leen recruter di leen fay salaire yu baax ñuy liggéey ci internet bii ngeen di liggéey kii day guddal ab sikkiñam bu baax gàttal tubayam ne salafiste la di wax lu ñaaw mbokkum tijaanam bi wala mbokkum muritam bi wala mbokkum xaadiram bi yàlla xam na ne boo toppoon ay mbiram guddeeg bëccëg da nga dem ba fekk ko fu mu toog di naan sàngara mbubbam mu gàtt moom ak sikkiñam boobu jotewul ak diinam lenn da ngay gis keneen koo xam ne nee na bëgg na sëñ Tuubaa ba di ko giñee bëgg na Cheikh Tidiane ba di ko giñee moom itam wëlbatiku di tontu ngóor sa la di ko saaga bay saaga ay kilifaam ndax loolu diina la kon xam ngeen ne ñaar ñii kenn doonu ci la muy wuyoo kenn doonu ci la muy wuyoo yooyu na ngeen ci bàyyi xel te ñun ñi dong lañ soxla jullit ñi dong lañ soxla ker buñ réussir loolu nag ba yéen ngeen jóg di fayantey bopp ñoom danañ ñëw installé li fi nekkoon ci njëriñ ci suuf si ñu gën ko mën a ñii di yóbbu seeni réew taal bi yëpp la ab murid bu fekkee dafay roy si Cheikh Ahmad Bamba rahimahullahu tabaraka wa taala Cheikh Ahmad la mu doon wax mooy melal ni suuf lu bon loo am sànni ko moom mu jël ko soppi ko njëriñ suuf noonu la da ngay jël fële benn poto sàmbur ñëw sotti ko moom mu jël ko transformé ko lu ñuy wax tos boo fa jiyee mu nangu lool mu ne melal noonu nii lu waay am ci lu bon na la ko xëpp yow nag jëlal lay sa lu baax yëpp nga delloo ko kooku dana xuloo dana xasante dana saagawante pourtant loolu la Cheikh Ahmad Tidiane yi wax loolu la Cheikh Abdul Qadir Jeylaani yi wax kon kay askanoo kenn ci ñooña wala muy askanoo ci ahlu sunnati wal jamaa nga gis ko muy saaga bul ko wóolooti mukk bàyyi leen xel loolu bul ko wóolooti mukk nga gis ko muy saaga mbokkum jullitam di xas mbokkum jullitam ba àgg ci mën koo jël di ko tas ci internet déedéet dañ leen di nax rek yéen ñii nag bu leen nangu mukk ñu naxee leen noonu bu nit ñëwoon ba tiim la di la saaga moom laa doon wax gune yi jamono bu ne yërëm ko ndax làmmiñ waroon nañ ci mën a amee beneen tiyaabo bu bokkut ak saaga. suñ borom nee na ndax da ngeen a yaakaar da ngeen di wax gëm nañ rek te fitna du am déedéet nattu woon nañ ñi leen jiitu woon yéen it faaw ay nattu ñëw ci seen kaw bu ñëpp dawee nattu yi nag kuy représenté l'islam yal nañu yàlla delloo si ci xadiratul islam. asalaamaaleykum kon ñoo ko déggandoo élément boobu nga xamante ni imam Alioune Badara Ndao ñu ko doon jàllale léegi imam Mouhamed Sow dañuy jël léegi oustaz wala imam Ibrahima Cissé bi ci Kaolack asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. oustaz na ngeen def. sant yàlla alhamdulillah. yaa ngi en direct si rajo Leeral FM 104.6 fii ci Louga. ñu ngi lay nuyu di lay jaale tamit suñu mbokk moomu suñu ustaaz boobu nga xamante ne moo génne àdduna tey di imam Alioune Badara Ndao allahumma axfir lahu warhamhu. ñi ngi nekk fii si direct si rajo bi ànd ak si suñu mbokk Mouhamed Sow nekk fële jàngalekat si Hanafiya ak imam Mouhamed Lo ñoom la ñu nekkal si rajo bi fii def benn émission spéciale di wax ci imam Alioune Badara Ndao yow mi nga xamante ne yaa nekk foofu ak moom fële ci Saalum soo ñu doon xamalal kan mooy imam Alioune Badara Ndao ci xamale bu gaaw lan nga ñëw ci moom. waaw salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi nuyu waa rajo Leeral FM. ci Louga ak ñi leen di déglu ñëpp ak auditeurs yëpp ak auditrices ñu ngi leen di nuyu. di jaale suñu bopp di leen jaale di jaale waa réew mi yëpp Sénégal di jaale umal islam bi ñoom ñëpp ak imam Cheikh Oustaz Aliou Ndao. kon ñu ngi koy jaale ñëpp di ci jiital waa rajo boobu nga xam ne mooy rajo
Leeral FM. Question bi ma posé nag mooy suñ doon wax kon mooy Oustaz Aliou Ndao. ci tënk dañu naan Oustaz Aliou Ndao doomu Sénégal la. juddoo dëkk bu ñuy wax Ndaalaan ci boori Gandiaye. jàng alquran jàng mokkale ko ci daaray Kokki. gannaaw bi moom bokk na ci benn concours alquran. bokk ñu ci at mi woon dañu pare ñu yóbbu leen Mauritanie. rabitatul alamil islami muy ligue mondiale islamique moo ko organisé woon. dans les années 80 yooyu début 80. wala fin 79. ñu dem Mauritanie def ñaari at ci formation ci xam-xamu alquran. gannaaw ba mu fa jógee ko la ñu gisewaat benn ci réew mi. alquran jooju mu doon jàng nag mu dal di ñëw nag sampu daara fii ci kaw nekk ca daara jooju di jàngale alquran ba di ko yàlla yi jël nii tey wala biig njàngaleem alquran la nekkoon ak njàngaleem l'islam ak yar doomu jullit yi. Oustaz nekkoon na nit ku rafetaloon alquran man julli naa ci gannaawam ak ay gan yu jógee fële ci réewu penku mu jiite ñu timis kenn ca gan ya jógee penku ci réewu Màkka ba mu jàngee alquran dañu doon jooy ci gannaawam dañu nga jógee ci réewu penku ñëw julli ci gannaawam alquran ji yéem ko ba muy jooy loolu maa ko fekkee kon nekkoon nañ nit ku rafetaloon alquran doon ko jàngale di ko dugal ci xolu doomu jullit ñi nekkoon nitu yarkat nekkoon nit ku dëggu digganteem ak boromam dëggu ci digganteem ak jaam ñi dëggu ci digganteem ak boppam sax laay wax bu ko xamoon xam ko ci dëggu nekk nit koo xam ne ku woyof la woon ku toroxlu ku modeste la woon nekk nit koo xam ne ku doylu woon it lay nag ku doylu woon la ku yaroon bakkan moomoon bakkanam itam nekkoon nit koo xam ne aussi ku attanoon ci jullit ñi la dundam lépp daal da ngay wax ne l'islam ak jullit ñi ñoo ko moom bu jullit xewle du dégg fànnaar lu dara du jéem a du bàyyi dara nekkoon nit koo xam ne wootekat la woon bu mag a mag a mag foo ko fekk mu ngi ci woote ci wax wala ci jëf programme am waxtu nekk mu ngi ci ay conférence ak dem di ubbi ji ay juma loolu ci la nekkoon weeru koor bu jotoon li mu daan jël engagement ci ay conférence sax daf lay jaaxal naka la ko attane amul benn weekend boo xam ne ci weekend weeru koor day man ci li ma xamoon loolul ne day am programme wala mu am ñaari programme ci benn weekend benn weekend kon oustaz daal ci tënk loolu la ñu mën a gàttale ci li ñu xam ci moom. jërëjëf imam Alioune Ibrahima Cissé ñu ngi rafetlu kàddu yooyu imam balaa ngay xam naa xat na da nga war a guddi na tuuti benn laaj lañ lay laaj gis nga da nga sa biir waxtaan da nga ne moom dafa doon liggéey ci wàllu bay waaram ci wàllu woote ci l'islam ci woote ci l'islam boobu gis nañ ne yenn saa yi muy am ay gàllankoor
bokk na si gàllankoor bi nga xamante ne am na ko mooy li mujj xew ni moom lan la ko dundee ak yéen nan ngeen yéen ñi dëkkoon ak moom nan ngeen dundee événement bu mel noonu. waaw dëgg la loolu moom lu naturel la woote ci yoon yàlla yoon la woo xam ne yoonu natt la yonent yi nga xamee ne ñoo jëkkoon a jaar ci yoon wi ku jàng alquran bi nga gis ne ñoom ñëpp ay natt la ñu daje doon kon nag yoon wi ku ci jaar itam soo gisulee la ña ko njëkkoon jaar gisoon sañ nga taxawaat ba ne est-ce que maa ngi ci yoon wi Oustaz Aliou Ndao nag yàlla dajale nag ak natt yoo xam ne nii natt yu diis a diis la waaye yàlla may na ko tam ndam itam wax dëgg yàlla mosul daw mosul dellu gannaaw mosul caalit te tàmbali ba ba ca fin ba ak dëgër lay gën a wane ak wane pas-pasam gëm pas-pasam loolu la ñu dund ak moom fii ci Kaolack booma balaay dugg ci natt bi ak ba mu ca duggee ak gannaaw bu mu ca génnee ba yàlla di ko moom nii taxawaay bu dëgër ak pas-pas bu dëgër ak conviction bu dëgër la mos di ànd ak mosul yox-yox mosul yox-yoxi ci ay principe am te principe yi duñu dara lu dul l'islam moo dooni principe am loolu mooy mbir mi. jërëjëf oustaz Mohamed Sow amoo loo wax ak Mouhamed Ibrahima Cissé. oustaz Mohamed Sow bu Hanafiya mooy wax ak yow imam balaa ngay coupé. Cheikh Cissé. maa ngi leen di ziar. da leen jaale mbokk mi. da ñaan suñu borom subhanahu wa taala fi mu fare woon daawa bi yàlla na fa yàlla fare yàlla na ko yàlla yërëm li mu bay gannaaw yàlla na ci yàlla teg loxoom bàyyi na sas boo xam ne sasu ñëpp la du yéen waa Kaolack rek waaye sasu jullit Sénégal yëpp ndax xam nañu lim jiw ci wàllu dox ci daara yi fexe bi ñuy ànd de nose waaye gis nañu itam ni mu daan doxalee daaraam liggéey dundee doxal daaraam loolu itam nekk innovation boo xam ne ñim jàngal te xam ngeen ci ñu bëri mën na am foofu bari nañ fu nekk ñu ngi ci réew mi fu nekk waaye yaakaar naa lim bi ci nekk côté Kaolack nekkul feneen kon yéen ñu gën a jege ñooña fexe leen ngeen teete leen de li nga xam ne jiw na ko ñu mën koo suuxat mu jëm kanam waaw kon ñu ngi dellu di leen ko jaale ko jaale jullit ñëpp imam Lo tamit moom mooy wax ak yow tamit balaa ngay coupé. salaamaaleykum wa rahmatullah. aleykum salaam. Ibrahima Cissé na ngeen def. sant yàlla baax na. ngeen di siyaare di leen jaale leen bokk. waaw jaale si nga leen yàlla dafa yërmande ak njéggal yàlla na coono même fii ci àddina. amiin amiin yàlla wuutu ci moom fi mu féete woon. du famille rek ak ay taalibeem. waaye fi mu féete woon moom l'islam jullit ñëpp la fa féete woon te jullit ñëpp ko war a taxaw itam nag li mu doon def defalu ko woon boppam jullit ñi la ko doon defal te jullit ñëpp war a taxaw nag ci continuer loola. yal na yàlla defal tawfiix ba ñu mën koo taxaw. amiin imam ñu ngi lay jaajëfal ñu ngi lay jërëjëfal yal na yàlla bindal la tuyaaba yàlla borom subhanahu wa taala gën leen taxawal si daaw bi jëmale ko kanam defal ko mboolem jërit asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku la imam Ibrahima Cissé nekk imam bu mag fële si Kaolack di jàngalekat di
jàllale defal ay tafsir lu bëri sax moom la ñu doon jokkoo léegi ci téléphone bi ñi ngi tijji antenne bi léegi ku mën woote pour def ay kàddu seede ci imam Alioune Badara Ndao 77 431 77 78 77 431 77 78 mun ngeen woote ci téléphone bi imam ñu ngi tolloon si yow yaakaar naa ci imam loolu lañ jógee mu laajoon que gis nañ moom ay position loolu la même question bi ay position souvent si wàllu yenn lobby ko xam naa que waxoon nga fi sànq moom daanaka dafa xam luñ naan géostratégie daf ko xam au niveau mondial dafa xam yu bëri yoo xamante ni nit ñi ñu ngi koy doxal wala yenn système yi wala yenn lobby yi ñu ngi koy doxal ba nga xamante dafa taxawoon ne moom dafay xeex sax wàllu luñ naan franc-maçonnerie wàllu góor jigéen lobby yi nga xamante ñooy xew si àdduna bi loolu est-ce que amul benn gàllankoor bi mu ko indil ci daaw bi ba tax ni mu am gàllankoor yi nga xamante ne moom la jot am at yi weesu. waaw loolu moom xam naa gàllankoor du ci ñàkk. xam nga ñang àddina bi dafa tol demee noo xam ne mën nga wax ne ku noppalu moo ci xamul dara daal tey moo noppalu moo nekk ci jàmm waaye xam dara moom ci nakar ngay dund moom nag ku xamoon dara la gis lu bëri loo xam ne nakari na jullit bu nekk comme ni mu fi nekkee woon de dénoncer lobby yooyu réew yu bëri am na ko am na ñu mel ni moom ñoo xam ne ñu ngi dénoncer lobby yooyu ndax lu ñaaw li ñooy teg tiers monde surtout al alamul islami surtout parce que islam bi dañ ko ragal loolu nag c'est sûr dina ko jural ay jafe-jafe ndax comme niñ ko xamee ñooña nga xam ne ñoom ñooy lobby yooyu ñoo yore alal ci àddina bi mais ñoo yore aussi média yi ci àddina bi ñoo mën a diaboliser nit ci lu gaaw ñu jël loo xam ne lu baax la ñu ñaawal ko ba mu ñaaw ñu jël loo xam ne lu bon a bon la ñu rafetal ko ba mu rafet kon ñooñu la doon jàmmarloor ndax xam nañu ne fi mu ne mbiru góor jigéen nekkatul ni mu nekkoon feebar ndax naka jekk société bu nekk am na góor jigéen mais góor jigéen feebar la woon nga xam ne ku ko yàlla nattoo nit ñi bot yërmande lañ koy xoole kii dafa feebar naka la ñooy def ba génnee ko ci moom ci boppam mu de ko rusé de nebbutu bi mu nekkee ci étape boobu daanul nekk problème mais li xew ci jamono boo gisee mu nekk problème mooy dañ ko bëgg a jëlee ci statut feebar yóbbu ko ci statut normal bal jël ko yóbbu ko mu nekk modèle xam nga lii moo indi coow li maanaam dañ ko bëgg a jëlee feebar bëgg ko yóbbu modèle bu fekkoon ne feebar la desoon du am jafe-jafe loolu nag ñi nga xam ne ñu ngi koy dénoncé ci àddina bi foog ñu jàmmarloog ñooñu nga xam ne ñoom ñooy lawal loolu ak média yi ci àddina bi ci seen loxo la nekk doole ci seen loxo la nekk waaw moo xam ci daawa nga nekk ak loo mën a nekk boo leen dénoncé rek moo foog nga jàmmarloo ak moom yonent yi yëpp li nga xam ne moom lañ doon dénoncé mooy kéefër toujours dañ doon jàmmarloog yeefeer yi ndax li ñooña nekk te baaxul dañ doon dénoncé loolu moo tax ñooñu doon taxaw seen kanam waaw jamono bu nekk nag moom nag loolu tamit indil na ko ay jafe-jafe ci dundam. ñu jël kooku léegi si ligne bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. tur bi ak fooy wootee. Gala Dieng dëkk Yere Dieng. Gala Dieng dëkk Yere Dieng. Njaga Dieng dëkk. Gallo Dieng. Gala Dieng. waaw Gallo Dieng na ngeen def. sant yàlla baax. yaa ngi rajo Leral FM. waaw. na ngeen def. sama rajo. alhamdulilah macha allah maa ngi leen di jaale li ñu bokk. waaw ñu ngi la koy jaale yow tamit. yal na ko malaaka yi mooy ma teeru yal na ko yàlla wana la sii di leen xaytam. amiin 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 amiin. ñi nga xam ne yéen a ngi toog ñu yal na leen yàlla gën a bàyyi. loolu yëpp li ko. amiin amiin ndax xam naa ne jamono ji demee na noo xam ne nii. defe naa rajo bi lu mel na rajo bi bu fi nekkul woon.
man de sama classe yi nga xam seen àllu guddul daañu am jaaxle. jërëjëf fooy woote maa ngi man dëkk Yërijëng laa dëkk waaye nag maa ngi passage. yërmande yaa ngi passage. waaw waaye. damaa seetlu ci jamono ji ni mu demee nii. daanaka fi ñu toll lu rajo yi fi ñu toll nii. ndax ñu ne fi yaakaaroon daanaka. taxawaay bu mel na taxawaay bi ngeen taxaw. ak Imaam Alioune Ndao. daanaka xamatoo fan ngay jàpp sax. waaw boo ko xoolee ci politique bi. jërëjëf kilifa yi nga xam ne dañu leen a yaakaar moom. man ci li ma ci xam. xam naa ci loo xam ni dama ko wax mukk ci rajo. ndax jaaxle laa def. waaye nag yàlla moom mooy. lu la jaaxal sëñ bi Dieng. diine ji moom yàllaa ko moomal boppam. koo xam ne ci yàlla jox na la cër. joxalu ko yàlla dana génne ñeneen ñoo xam ne ku bëgg a xam fi ngay jaar da ngay topp ci ñoom mooy yéen a ngi nii. gannaaw yéen ñi di ngeen génnul woon ay tarixa ñoo fi nekkoon na jàppoon leen macha allah. waaye li may wax ni yàlla moo tax ma koy wax. waaye léegi kenn xamul koy jàpp. waaye yéen ñi nga xam ne di ngeen foo ndox ma balee. fan ngeen ko liyee man de sama xel dal na. jërëjëf. man de maa ngi ñaanal baax. jërëjëf. Imaam Alioune Ndao yàlla ko yàlla yërëm. amiin yàlla ko yàlla yërëm. waaye li mu doon yàlla ko yàlla terale àllaaxira. am nañ ci yaakaar nag. amiin jërëjëf. waaw am nañ ci yaakaar nag. yéen ñooñu yal na leen yàlla sàmm na mu sàmmee Kaaba ga. amiin soo bëgg a yàq yal na la yàlla alal. jërëjëf yàlla na ko yàlla jubal jërëjëf Serigne Dieng ñu ngi koy remercier bu baax moom tamit allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakatuh. tur bi ak fooy woote. Mouhamed Lamine Sow. waaw. na ngeen def Mouhamed. alhamdulilah. mbaa yéen a ngi si jàmm. yaa ngi ci rajo Leral FM 104.6 tey ñu ngi def plateau spécial ci génn àdduna Imam Alioune Badara Ndao. waaw gannaaw bi nga xam inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ñu wax ni. est-ce que mënoo sore rajo bi tuuti dafa xaw a am écho. waaw ñu wax rek ba mu ne fay rajo bi. wala nga sore ko. maanaam nag moom tey suñu imaam boo xamante ni imaam bu mag a mag la. koo xamante ni jàng nañ ci moom lu bëri yoo xamante ni tey maanaam yóbbu nañ fu sore ci islam. jërëjëf. ñuy wax rek ñu koy ñaanal yal na ko yàlla xare ajjana. amiin yal na ko yàlla yóbbu jannatul firdaws. amiin yaa rabbal alamin. li nga xamante ne moom la doon béy ci wàllu islam. yàlla remplacé fi ñeneen ñoo xamante ni di taxawaay bu. jërëjëf amiin. taxawaayam am na solo lool. jërëjëf macha allah. jërëjëf Mouhamed. ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. jërëjëf yal na yàlla fay la bu baax tamit ci woote bi monsieur kii dégg Imam Sow yaa ngi doon continuer toll woon si ku toll si nekk taxaw si bay si tool bi comme ni ko waxee il faut nga am ay gàllankoor yoo xamante ni di nga daj ak moom. waaw adduna bi ni may doxee tey képp koo xam ne jóg ne da ngay jàppale lislaam mu nga jëmee ko kanam foog nga am ay noon mais nag loolu warulaa bett te warulaa teree def sa liggéey itam ndax yonent yi amul benn yonent boo xam ne jàmmarloo na ak société ba mu sonn ne bàyyi naa dootuma def daawa amul te yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sa royukaay lim daj Makka xam nañ ko ba dañ ko fa génnee mu dem Madine waaye taxul mu deltu gannaaw ne man sonn naa mënatuma bi mooy génn di dem Taif presque Makka kenn déglootu ko waaye taxul mu découragé. jërëjëf maa leen di rappeler yéen a ngi topp seen rajo Leral FM 104.6 mun ngeen woote si 77 431 77 78 77 431 77 78 ñi ngi en direct tey si rajo Leral FM war waxataane ci Imam Alioune Badara Ndao mi nga xamante ni moom moo génne àdduna tey asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. na ngeen def. Oustaz Makhtar waaw. Oustaz Makhtar Fall na ngeen def.
ñu ngi sant yàlla bu baax. baar yéen a ngi si jàmm bu baax. alhamdulilah. yaa ngi en direct si rajo Leeral FM 104.6. tey ñu ngi fii doon waxtaanee xew-xew wala tiis bi nga xamante ni moom moo dal si umma islamia moom mooy imam Alioune Badara Ndao bi nga xam moo génne àdduna tey allahumma agfir lahu warhamhu yàlla na ko yàlla yërëm. tey ñu ngi nekk plateau bi tey si oustaz Mouhamed Sow ak imam Mouhamed Lo yow imam Alioune Badara Ndao yow mi nga xamante ne oustaz Makhtar da ngay faral di yëngu ci wàllu daaw surtout si wàllu dimbale nitu daara yi ci wàllu tabax ay gas ay teen tabax ay école ak ay jàkk ñàkk nga jonjanteeg moom imam Alioune Badara Ndao bu fekkee da nga war am benn anecdote wala benn jëflante ak moom boo xam bu marquant lan nga si mën témoigner nii. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu. di leen masawu di masawu suñu bopp. di ziare kilifa yooyu nga xam ne ñoo toog ci plateau bi. di imam Mouhamed Lo al imam Mouhamed Sow. ak képp koo xam ne mu ngi déglu rajo Leeral FM ak fu mën a nekk ci àddina bi. di wax ni inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. tey mën nañu wax ni benn kàngam bu mag ci kàngamu daawa islamiya moo ñu won gannaaw muy Oustaz Alioune Badara Ndao di koo xam ni ku ñëpp xam la ci engagement bu mu am ci woote jëmi ci diine yàlla ji jaarale ko nag ci fahmu salafu salih jaarale ko ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam muy koo xam ni ñun yàgg nanoo jonjoo ak moom ndax mën nañu wax ni lépp fukki at ñu ngi jëflante ak moom ci li nga xam ni ci lay yëngatu te muy daawa bi muy njàngale mi muy jàngale jumaa ji muy jiite yàlla dogal mu jaare ci suñu loxo boo mu taxaw ak yeneen yoo xam ni seq nañ ko ci wàllu liggéeyu daawa bi ñu koo xam ni yàlla baaxe woon na ko ba mu dañ tumpa lool ci lépp loo xam ni mu ngi yëngatu ci àddina bi maanaam nit la woon koo xam ni ku yàlla baaxe woon la ba mu xam gu wér yi nga xam ni mooy daw ci àddina bi yi nga xam ni noon yaa ngi koy ràbb ngir nasaxal jéem a nasaxal mënuñu sax nasaxal waaye jéem a nasaxal diine yàlla ji ku ci yàlla baaxe woon la mu dañ ci kumpa lool jël ci ay engagement yoo xam ni yu am solo la ba tax na bu ñu ko ñàkkee wala bu ñu wanee gannaaw duñu wax ñàkk ndax ñàkkunu ko ndax dafa mission dafa jeex mu dem te itam mission bi nga xam ni moom la doon doxal lu mat téeméeri Alioune Ndao junni Alioune Ndao incha allah dinañu continuer di doxal mission boobu nga xam ni moo ko taxoon di jóg kon duñ ko wax ni ñàkk nañ ko waaye dañu wax ni jiitu nañu duñ koy ñaanal yàlla yal na ko yàlla yërëm yal na yàlla nangul ko li mu doon liggéey amiin yal na yàlla defal ko li ñuy wax xabul te mooy li am solo ci li nga xam ni moom la doon yëngatu wax dëgg yàlla ñun comme ni ma ko waxee léegi yàgg nañoo jonjoo ak moom waaye gis nañ nit ku dëggu la nit ku jub la nit ku baax la nit ku woyof la nit ku bari xam-xam la waaye itam nit la koo xam ne ku engagé wu la ci li nga xam ni mooy woote jëme ci téere yàlla bi subhaanahu wa taala daal li ñu xam ci moom baax na mën la weesu baax na waaye li ñu xam ci moom daal mooy ab jullit la woon boo xam ni jullit bu dëggu la woon jullit bu baax la woon jullit la woon boo xam ni itam jullit bu amoon ay qualité la waaw qualité yu bare yoo xam ni dañ ko soxla ci jullit dafa dajale woon ci moom teel naa mokkal alquran karim teel a sonne jàng sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam di ko appliqué nag te laa yaxaafu fillahi lawmata laa'imin foofu moo ñu woon gannaaw tey ñu ngi ñaan yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla dëkkal fil illiyiina boole ko siddiqiina wa shuhadaa wa saalihiina amiin
jërëjëf jazakumullah xeyran oustaz Makhtar ñu ngi lay jaajëfal bu baax tamit si témoignage yu am solo yooyu ñu ngi lay jërëjëfal encore une fois asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf yàlla nangu amin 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 imam oustaz Makhtar daanaka dafa niroo comme témoignage yëpp ñoo xaw niroo yi nga wax ak moom mi li mu waxtaan ak benn la donc ñëpp dëppoo si jëf mooy dëggu bi ñu wax sànq tamit dañ ñëw aborder benn kii mooy ne am na daaw bi mu doon def ba tax mu am ay gàllankoor yi mu ko xamante ni dund na ko si biir prison bi mu nekkoon foofu am na yu mu si nettali yoo xamante ni xaw na daw yaram wala daw na yaram boog bu baax ndaxte daanaka torture lay xaw nuroo sax ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si waar bi di daaw ñoom instant bi nga xamante ni problème yi dafa xaw sensible lan moo war nekk seen taxawaay dëgg-dëgg nga xamante ni yal nañu yenn thèmes yi est-ce que dañ koy aborder dëgg-dëgg wala est-ce que dañ koy esquiver est-ce que bokk dañuy nan la ñu war taxaw pour daaw ba nga xamante ne daaw bi dana avancer te coow wala problème du am lu bëri naam dana xaw jafe. daawa bi avancé te problème am coow da am loolu mënta nekk loolu dafa mënta nekk parce que daawa xoolal même bu nit ñëpp nekk ay jullit bu nit ñëpp nekk ay jullit dem ba topp seen bakkan boo ñëwee bëgg leen a génnee ci seen bakkan delloo si leen ci yoon da nga am problème ak ñoom waxantuma la nekk ku nekkul jullit daawa bi moom daawa bu mënti doon maanaam xam nga lu ñuy wax changement moo yombut ci doomu aadama maanaam xam nga li nga nekk da nga koy tàmm ba du mujj xam lañ naan alaada tabia saani maanaam tàmmalaago la loolu nga tàmm nag ba làgg ci buñ la ci bëggee génnee ku la ci bëgg a génnee faaw nga am problème ak moom donc kay li am solo mooy ni ko daa di waxee fexeel ba kii bañ li ngay wax bu mu ko bañ ngir sa jëmm ji na ko bañ ngir dafa neexul bakkanam parce que ki ngay wax naan yàlla dong mooy ku ñu war a jaam yàlla dong mooy boroom ndax moo la bind moom dong moo la bind moo la fi indi moo la yor moo lay wërsëgal moo la fiy jële moo lay atte ëllëg kon kooku dong nga war a jaam ñi bëgg nga jaamu leen nag ki ci yées mooy sa bakkan bi nga dëkk ki ngay wax loolu fekk moom bakkanam rek la topp kooku du la nangoo déglu waaye dañuy wax ne kooku topp bakkanam dana dem ba am problème ak bakkanam bis ba amee problème ak bakkanam xelam dana dem ci leen ko doon wax bu boobaa bu fekkee sa jëmm jee taxoon mu bañ ko du ko seet mais bu fekkente ne bakkanam rek taxoon mu bañ ko moom day daal di xalaat man que li ma waaj a waxoon gis naa ko mi ngi nii bu ko defee kon ki nekk ci daawa bi daal na nekk ci lanu alxuraan wax ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana waaw maanaam yaway xool parce que am na xam nga dëgg Oustaz Alioune Guèye rahimahullah Alioune Guèye bu cane ba dafa daan wax naan dëgg neexut léegi nag boo ko dee waxa mer da ngay mel ni kuy saaga boo ko dee waxate mer da ngay mel ni kuy saaga dafa am ku ma ci dégg mu ne booy wax ak nit di ko woo da ngay mel ni jarak mooy ko feebaroon ba tànne bay wér yuy wax ak ko feebar te bul mel ni médecin buy wax ak ko feebar sa nangam moo la daal ak nangam ak nangam boo jëlul garab sangam boo wëtoo sa jàngoro ji dóor wala da ngay faatu xam nga loolu boo ko waxee nit boo wëtoo sax du jël garab ga ndax danaa lay moo dee waaye ñun da nga naan ko man day lii nga dal lii la dal lu doon nag li ma daloon lool ba ma dalee nag man bi ma jëlee garab sangam gis naa ci tan te nga koo seet ba xam waxin bi waaw xam nga waxin bi waaye moom dëgg moom ku nekkul ci dëgg moom nga koy wax dëgg ku xamut lislaam nga koy xamal lislaam day fenkoo
li ci ëpp day safaanoo ak lam nekkoon day safaanoo ak lam mi noonu jullit bi nga xam ne ni ma ko waxoon léegi dafa topp bakkanam sax li nga koy wax day safaanoo ak bakkanam loolu nag am na façon boo xam ne boo ko waxee du la déglu am na façon boo xam ne boo ko waxee bu bàyyi wut fasaase itam yàggam dana bàyyi waaw mais mbir mi moom bëgg a woote ba noppi nag problème du am loolu dafa mënta nekk suñu borom moo bind bu fekkonte ne am na kenn ku ci mën a bañ a am problème Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du am problème moo ëpp problème ñëpp kenn ci doaat yi ñu ñëw gannaaw tàmbalee ci Seydina Abubakar radiyallahu anhu nga xam ne mooy jiitu ci jullit ñi ba ki ci mujj sa xel xalaatul asaka yi la mu doon daj nga jël asaka ja ñu teg la ko waaw te bu dee xikma bu dee lépp moo ko gën a def ñëpp waaye diine ji moom ni ko li soob suñu boroom li koy taxawal mooy xam-xam ak effort da ngay xam jëf li nga war a jëf ni nga ko war a jëfe moom moo koy taxawal loolu nag xaw moom maanaam lu tax lu ñuy wax jihaad effort mooy da ngay def effort lu ko may doo am mérite jërëjëf képp nag kenn ku nekk moom kemt laayal na nga toll ci daawa bi ni la say nattu di toll waaw jërëjëf imam balaa ñuy jël beneen élément bi imam Mouhamed Sow imam gis nañu problème imam bi mu tàmbalee gis nañ benn diabolisation bu féroce boo xam ne bu jéggu dayo boo xam ne tegoon nañ ci kawam ci wàllu surtout média yi di wax loo xamante ne amul woon daanaka est-ce que média yi souvent comme ni ñu waxee sànq wàllu lobby yeeg affaire média yi dañuy xaw a travailler touche ak lobby yooyu ba nga xamante nit ki mën nañ ñëw yàq deram ci lu gaaw ba nga xamante ne mën nañ ci génnewaat comme nañ ko libéré wax ne daanaka deful dara. waaw loolu mooy li am xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo jàngee siiram ci Makka am na période boo xam ne yéeféer yi jël nañ méthode boobu ñuy wax ne dof la woykat la njabarkat la période boobu ñu yaakaar na bu ñu waxee loolu ñuy wax ne buy wax alquran na ngeen ci sànni ñuy diaboliser alquran ñu yaakaar ne bu ñu jëlee méthode boobu nit ñi dañ daw alquran ñu jël méthode boobu du sottiwul méthode boobu ba léegi am na ñu koy jël mooy diaboliser ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci l'islam mais gis nga daawa bi ñang ki ci nekk yow li la war mooy jottali ci anam bi mu gën a rafete xam nga yàlla yebalul kenn mu attaqué kenn yàlla udu la wax wakul haajim wooteel jëme ci yoonu yàlla wakul attaqué nit ñi nga yóbbu leen ci yoonu yàlla bul attaqué donc ni ngay wootee na rafet benn sa woote na nekk ci kaddu benn ci jëf parce que am nga yenn saa yi woote ci jëf mooy gën a am efficacité ren am na joueur Sénégal boo xam ne am na lu ñu ko bëggoon a solloo mu bañ mooy tiset yi nga xam ne am nañu biir góor jigéen kooku xam nga taxawul de kut ba mais sur loolu mu def dina def ci nit ñi lu ëpp li junney kut ba de def parce que dina am ñoo xam ne ma si ñu def attention ci l'islam dinañ ko gëstu tôt ou tard mais bu nekkul léegi dinañ mës a dugg ci l'islam donc acte bi maanaam mën naa gën a efficace junney kut ba donc yow wooteel ci ñaari côté yi am na benn borom xam-xam bu wax ne lu maanaam lu bëri ci ñi daw diine l'islam li ko waral mooy ay jullit ñoo xam ne ni ñu jàppee diine moo leen dàq donc ni ñooy doxale donc jullit bi na woote bi xikma mais itam comportement am na ci l'islam feeñ ba pare nag bay nit ñi ñoom loolu nag man na am mu indil ko jafe-jafe bi moom ab nattu la nga xam ne loolu am nattu la bu yàlla teg lu mu mën a def dant bi mën na koo dal lu mu mën a def ndax yonent yi amul ku leen ëpp xikma amul ku ëpp yonent bi xikma yonent yëpp amul ku leen ëpp xikma mais terewul nattu dal na leen donc mënoo am xikma ba nga ne man nattu duma dal déedéet nattu bi moom yàllaa ko tegal ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a defar
mais yow boo defee li la war li ci des bàyyi ko ci loxo yàlla lu la ci fekk itam na nga gëm ne am na Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu yaakaar na moom fàttul moo ko doon wax an yadaani al xaqu xayru lii mi an yarfaani baatil te na wax ne dëgg daane ma moo ma gënal lu dul dëgg yëkkati bi ci nga dëgg bu la daane dina la yëkkati dëgg bu la xañee dara dina la jox lu ko ëpp lu dul dëgg bu la yëkkatee noo gën a kawee jël bi gën a métti bu la joxee dala dina jël ci yow lu ko ëpp donc loolu nga teg ko sa kanam yow ngay liggéey te aussi nga bañ a wax ne jamono ji ni mel kenn mënul def daawa déedéet daawa moom jàppee ko comme sa dépasse kër maanaam li ngay togg ci waañ wi xam nga li ngeen di togg ci kër gi dépasse du jafe-jafe mu nga ne tey kenn du togg déedéet da ngay togg li ngay am li am loolu ngay togg bu jamono soppeeku nga soppi waaw daawa bi itam lii nga mën a def tey def ko tey jërëjëf donc kàddu yi leer na rafet na ñu ngi fàttali ki yéen a ngi si rajo Leeral FM 104.6 topp tey seen plateau spécial bi nga xam ne ñu ngi koy jagleel si génn àdduna bi nga xamante ni imam Alioune Badara Ndao génn na ko àdduna tey ci Sénégal fii ñu rob ko sànq si ngoon ci fële ci Kaolack mun ngeen participer si émission boo leen woote 77 431 77 78 77 431 77 78 ñu ngi si àndal émission bi oustaz Mouhamed Sow suñu côté tamit beneen côté nekk fii ustaas wala imam Mouhamed Lo ñi ngi jël benn élément léegi balaa ñu dellu si waat léegi wala ñu jël kii si téléphone bi après ñu jël élément bi asalaamaaleykum wa rahmatullah mun nga wàññi rajo bi wala nga sore ko tuuti fay naa ko tur bi ak fooy wootee man ay yëpp laa tudd maa ngi fi ay imam moom moo ci imam waaw Aline Habib Diop waaw na ngeen def Habib yaa ngi sant yàlla bu baax yaa ngi si rajo Leeral FM 104.6 waaw dañ leen di wax rek ñoo ngi bokk ci fii imam li ko dal wax dëgg yàlla illa bépp la daal jërëjëf waaw imam wax dëgg yàlla liggéey na liggéey boo xamante ni am ba àdduna bi fii jékki ko fàtte jërëjëf ñu wax nag natt moom day dal julli rek man ngeen di seetlu ci la natt bi mel na natt yu toll yàlla na ko yàlla xale àjjana amiin waaw maa ngi ko jaal di ko jaale imam jërëjëf mi ngi lay waaw imam moom ngeen kenn mënta wax ci moom li weesu baax na rek ku baaxoon la ci dana fi lu bari daal loolu nag àdduna moom kenn dëkku fi jaar rek bawal sa wàll yàlla na mbay mi rafet rek jërëjëf waaw yàlla dimbali ba defal ñu jàmm ak boole ñoo ci ay ñoo xamante ni dignitaire ak fitna yi koy jeex yàlla dimbali ci bi ñoom daal ndax àdduna daal fi muy def jërëjëf wax nga dëgg yàlla daal xam naa ne comme ni ñu aw xalu sawara soriñu ko dëgg daal léegi moom duñ ko may jàmmati waaye nag jar na ko yàlla jàppale amiin naa ñu na imam la jërëjëf dañ ko dégg incha allah mi ngi lay dégg jërëjëf sëñ Habib jërëjëf ñu ngi jaajëfal kooku dugg léegi sëñ Habib Diop di woote fii si Algérie di nuyu imam Mouhamed ne moom mooy imamam sax fële si jàkk ji ñu jël élément bi léegi balaa ñu dellu si waat si plateau bi effectivement dégg naa loolu ñu wax ko te man dama ko gis ak sama bët camp pénal ak fële ñuy tuddee rëbës gis naa ko rëbës keroog guddi gi ma ko njëkkee dugg ñuy visité détenu yi boo ñëwee dañ lay visité summi say mbubb di visité ba agsi ci man dañu summi samay mbubb ba bëgg ma summiloo sama tubéy ma xamal ko ne ko nag kooku bakkan laa ci teg damay kontaanaat trop ci di ko waxaat fii ndax foofu am na ci tuuti erreur yu ba ci dégg ñu ne même imaam yi dañ leen di summi buñ nangoo ñu summi leen kii moom maa ngi koy déclaré moom ndax man mii jéem nañ maa summiloo sama tubéy ji ma sol nga xam ne boobu fii la yem bi ma ko waxee ma ne ko jàkk ak ñaari bët sama ñaari bët ak ñaari bëtam ne ko nga ne lan mu ne ma summi ma ne ko sama xel xelaatu ko looloo ko tax a def gannaaw waaye su ma ñàkkoon fayda tuuti mu summiloo ma sama tubéy yow moom dama koy seede àdduna yëpp di ko dégg te c'est pas normal jaaduwul gune yi ma àndaloon yëpp noonu lañ leen def de summi seeni tubéy ma jàkkaarloog ñoom muy mbir mu ñaaw loolu lan la jot ak yoon dama koy laajte man mii nee naa la su ma nangu woon ñu def ma ko
non seulement man daal damay dem ba ci kanam ma ne waaw lii lan lañ ci jublu toog naa di ko laaj ne waaw lii lan lañ ci war a jublu jël nit futti ko na ko ndeyam juree woon loolu lan la kooku da nga koy gën a rebeller da ngay gën a def ci moom sentiment de rébellion waaye defatoo ci moom ab yar defatoo ci moom jéem ko dëpp ci lenn dafa am loo xam ne dafa bokkul ci nite loolu moom comme ci suñ tur lañ koy def dañ ko war a dénoncer ñun ñëpp te maa ngi leen di seedal ni lii lu am la sama bët tegee na ci Rebeuss sama bët tegee na ci Camp Pénal fenn fu ci nekk man mii jéem nañ ma ko def loolu bakkan bii nag laa ci teg man di leen wax ne terrorisme baat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo pour say adversaire nga mën leen ko pàdde man loolu laa gis ndax dama topp terrorisme ci Afghanistan topp terrorisme li ñuy wax ci Algérie terrorisme ci Mali terrorisme ci partout waaye man li ma gis mooy am na ay forces secrètes yu nekk ci suuf di xambu terrorisme pour lan fénqale jullit ñi ñuy reyante benn pour lan malheureusement koom-koomu réewu jullit ñi ñu di ko wugg di yëpp ak képp koo xam ne nag ku leen nar a lëjal la ñu jël étiquette terrorisme takkal ko mën ko fàddee bu ko defee kon terrorisme man dama jàpp ne terrorisme bu fekkee am na individuel terrorisme d'état laa gën a ragal man ndax man dañ ma terroriser man fii ma ci sama kër 3h30 lañ ñëw sama kër fàdd buntu yi màbb buntu yi ci koo xam ne ma soo ko woo enquête mosta am benn problème ci diggante ak justice réewam nga xëy ñëw terroriser njabootam man dañ ma terroriser am naa droit plein di ko wax dama ko doon wax ci biir Camp Pénal mais su fekkee ne Sénégal dañ ne amul terrorisme man Aliou Ndao ànduma ci parce que man dañ ma terroriser sama njaboot te garde yi am na lu ñuy tuddee système de renseignement pénitentiaire lépp loo fay wax dañ koy enregistré moo tax ma sawaroon di wax kàddu yu mel nii foofa di sawaraat itam di ko waxaat fii ba yëg ne Sénégal li ñuy tuddee terrorisme individuel amu fii terrorisme it boo xam ne dañ naan ay di ta jàppaloo di ko organiser man dama koy weddi ndax man niñ ko askane gisuma ko man waaye terrorisme d'état moom dama koy saxal dama koy confirmer. jërëjëf donc élément baa ngi nag ñoo ko déggandoo donc mi ngi doon wax noonu foofu nu mu dundee fële ci kaso bi mu nekk loo xamante ne lu triste la suñu xoolee suñu kaso yi muy am na non seulement promiscuité mais également am na genre torture boo xamante ne nit ñaa ngi ko fay jëlee moom si boppam dund na ko ak ñi àndoon ak moom dund nañ ko ñi nga xamante ne oustaz xam naa peut-être foofu la ñuy mujjee heure baa ngi dem ñi nga xamante ne dañuy dund loolu génniwaat ñu mel ne comme imam nii est-ce que warul ci ñi nga xamante ne ñoo dund wàllu diine surtout nitu daara yi nga xamante ne des fois ñu jànkonte ak ay problèmes yu mel nii imam Ndao kenn la si nitu daara yi ñi nga xamante ne des fois ñu jàpp ñu di ñu dóor nit wala di ñu def leneen ak leneen ñu jàpp leen dugg leen si kas est-ce que waruñu organiser wu ñoom gën organiser wu xool nan la ñu war taxawalee tamit taxawee ñi nga xam ne ñi ngi dund ci foofu ci biir prison yi ba nga xamante buñ fa ñëwee dana am loo xamante ni daañ ko mën suturloo wala daañ leen ko mën jàppale seen condition gën ñoŋ naam peut-être di ñuy gis yenn imam yi sax di dem di xutba ci jàkke yi ci biir prison yi mais imam yi seen organisation est-ce que am na organisation bu toll noonu ba nga xam daañu mën di ëllëg jàppale wàllu prison yi fu ñuy dundee foofu. waaw foofu li may wax rek dafa am ñaari mbir benn mooy ku fa dugg dañ ko war a taxaw mu jullit bu nekk ci jafe-jafe taxaw ko def ko war moo xam imaam yi moo xam sëriñ daara yi moo xam ñeneen dañ leen war a taxaw jàppal leen pour oyofal jafe-jafe yi ci ñoom waaye beneen mbir bi mooy condition yi foofu loolu état bi la ñuy wax ne na xoolaat mbir yi ndax moom moo ko ŋànk moo ko yore na fexe xoolaat mbir yi defaraat nekkin wi ba ñooñu nga xam ne ñu ngi leen fay yóbbu ku fa def loo xam ne du noonu yóbbu ko fa ñu mën koo corriger nga xam ne bu génnee dootul mën a def lu mel noonu mais yenn affaires yi comme ni ko imam waxee ci biir kii bi bu dalee ci nit
xol bu tàng bi mooy génne mën na ko yóbbu ci gën a nekk rebelle contre institution état yi te fekk mën na am loolu bu ko dalu doon du fa yegg te lii cosaan kaso mooy téye nit ki benn ba dootul def lu bon ñaar yaraat ko ba mu delluwaat nekkaat kii donc loolu pour mu am moom foog condition yooyu ñu fekkee ñu seetaat ko loolu état moom la ñuy wax ne na seetaat mbir yi ni mu nekkee foofu ci biir. Imam même question wala beneen question sax taxawaayu imam yi ngi nekk yéen nekk si jàkk yi di xutba si mimbar yi am benn dayoo boo xamante ni borom santal jox na leen que aljuma ngeen di taxaw di wax te kenn du ŋaan kenn du wax ban message ngeen war mën jàllale foofu ba nga xamante ni daañu gën joxaat dayoo imam fii ci Sénégal ndaxte gis nañu sax des fois si yenn pièces yeeg théâtre yëpp ñuy xaw dem ba di foowee turu imam. waaw xam nga moom comme imam yi ñu ngi organisé wu. ñu ngi organisé wu ci cadre association yi aussi. ñu ngi ciy liggéey ci surtout lu jëm ci prison yi. vraiment ay effort am na ci yoo xam ne ni la boo seetee. depuis année 80 yi biir année 80 yi ay 85 yooyu 86 man ci daa commencé woon dem ci prison Louga bi na yëf yi demee woon booba am na ñu nekk ci jeneen diini ñoo xam ne ñoom rek lañ fa daan gis waaye léegi soppi ko am na ci bu baax a baax xëy na moyens yi ak nit ñi mais moyen alal ak yu aju ci loolu ak nit ñu ko mën a taxawee doyut waaye def nañ ci ay effort yu am solo li ci des mooy li mu doon junj ci toroxal doomu aadama loolu sun état yi da nga xam ne état colonial lañ doon suñu état yi état colonial lañ doon état colonial moom mu ñu doon ñi mu colonisé woon toroxal leen ak mbaañaxe leen moom la daan def ndax terrorisé leen ba lu mu bëgg ci ñoom ñu defal ko ndax mucc loolu nag bi ñu amee li ñu tuddee indépendance liggéey buñ ci waroon a def xëy na ñu ngi ciy def waaye des na lool boo xoolee ab policier bu nekk ca France li policier bu nekk fii ñemewu ko ci formation ba la ak doxalin ya suñu état yi comme ni Oustaz waxee léegi dafa am loo xam ne état moo ko war a taxawe état moo war a taxe ba fa muy yóbbu nit ñi moo xam ne ay doomu aadama la fa yóbbu fa ay bàyyim ay doomu aadama yooyu dañoo am àq doomu aadama parce que doomu aadama boo ko xam nga même nit ki nga xam ne dafa dëng sax boo jëflanteeg moom jox ko respect day wàññi ci moom lu bare cën dëng te bu yëgee ne nawloo nga ko jox nga ko respect waaye nit ki nga xam dafa yëg ne nawloo ko da nga koy mbaañaxe da nga ko ëpp doole rek waaye li ngay def jaaduwut réaction fo mën naa doon fasaasa bu dul fasaasa itam mënoo am ci moom li nga bëgg bu ko defee kon suñu état yi ñoo war a gën a góorgóorlu si imaam yi nag ak borom xam-xam yi dañoo war a maanaam imaam ci lislaam moom du wax naan du kuy koo xam ne que le allahu akbar asalaamaaleykum la seq ak nit ñi xam nga imaam fii li ci bëree bëri imaam bi li mu seq ak nit ñi mooy allahu akbar asalaamaaleykum jàkka ji muy jiite sax julli gi muy jiite sax jàkka yu bëree bëri noddkat ba fa nekk moo naan bismillah mooy commandé mooy defar sàppe yi mooy kii nga xam ne imaam bi allahu akbar dañ koy la xam ne mu ne allahu akbar ba ne asalaamaaleykum xanaa ñaan waaw te ñaan sax très souvent dañoo imaam ñaanal waaw
bu ko defee loolu nag moom moo normalut loolu moo normalut dañ ko war a dindi. jërëjëf imam jërëjëf kàddu yi rafet na imam Mouhamed soo looy tëjee. waaw may tëjee rek mooy ñu ngi dellu de jaale waa Sénégal yëpp jaale umma bi ki nga xam ne moom mooy ki jiitu ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala yàlla na ko yàlla yërëm amiin li nga xam ne moom la jiw ci lislaam yàlla na ko yàlla taxaw amiin kanaa rek de gën a ñaax nit ñi ñu gën a góorgóorlu ci diine ak lislaam ak dëggu ndax gis nga daraja bi mu am ci xolu nit ñi te dara mayu ko lu dul dëggu kese joxu leen alal joxu leen dara nit ki boo déggoo li nga xam ne moom la borom bi subhaanahu wa taala santaane nga jéem ci sa kéemta lay kattan barke l'islam den ko am gis nga fii ñaata ñooy tuddee Aboubacar ñaata ñooy tuddee Omar ñaata ñooy tuddee Ousmane ñaata ñooy tuddee Fatima Zeynab saxaaba yow ridwanullahi taala alayhim lan lañ defal nit ñi fi ak feneen yónnee wuñ fi alal du mbokku deret lan moo leen may martaba boobu ci xolu nit ñi mooy li nga xam ne moom lañ xamoon ci diine dañ ko jëfe boo jëfee rek yàlla fay la moo koy def ci xolu nit ñi ci nga ampleur bi mu am dara may ko lu dul déggu ci li nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala santaane mu teggu ci kon nit na xam ne yàlla moom moo yore mbir yi fexe rek li mu xam na ci jéem kéemta lay kattanam borom bi subhanahu wa taala moom moo yore lépp l'islam bi képp ku ko teral yàlla teral la képp ku ko doyadal yàlla dina la toroxal kon nañ gën a góorgóorluwaat asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh imam looy tëjee waaw xanaa yeesal sunu njaal rek comme ni ko Oustaz Mouhamed waxee yeesal sunu njaal ci réew mi jullit ñi ci jàngalekat yi wootekat yi imaam yi ci famille am moom Oustaz Alioune di ñaan suñu borom tabaraka wa taala boole ko ci ñëw naan minal mu'miniina rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi yal na ko boole ca ñooña amiin yéegi ko ci ay liyoon man dama jàpp ne Oustaz Alioune imaam Alioune Badara Ndao rahimahullahu taala modèle la woon royukaay la woon royukaay la ci sëriñ daara yi war nañoo roy ci moom royukaay la ci imaam yi war na roy ci moom royukaay la ci donaat yi ab sénégalais la bu dund fii dund ci sun kanam ñu gis ko ku mel ni man ma mag ko fuuf mu nekk muy def may gis ànd ak moom di def mooy ak muy def yeneen may gis aw moo layu li nu baaxoo nga xam ne ay xawaarix maanaam Oustaz Alioune Ndao kenn du ne ay xar baax ak kiimaan moom la doon defee li mu doon def li mu doon def doomu aadama ne yow moo ko doon def lim xam dafe effort ba xam la def lim doon jëfe itam jëfe maanaam di def la maanaam lim doon def dara kiimaan nekku ci lu day kiimaan dafa dem ba sës xam nga dégg nga daal ñaar mën nañ ci jàng Oustaz doguma la nga baal ma mooy xam-xam desu ko jàng pour jëriñu tamit si économie il faut nga liggéey loolu yaakaar naa xale yi tamit war nañ ko si jële mooy jàng mais également def effort pour liggéey jëriñu jàng ak liggéey xam nga maanaam diine ji moom ci xam ak jëf la taxaw diine ji bi nga gëmee da ngay jàng ba xam da ngay liggéey itam boo xoolee amalu fa sayara Allaahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minuun ni ko Oustaz doon waxee léegi modèle la daal royukaay la boo xam ne bile nañ koy ñaanal yërmande ak jéggale di waxtaane mbiram itam ngir ñu gën koo xam
waaye buñ ko def nag ay xar baax ak kiimaan ak lu ñuy barkeeloo ak mel ni moom rek moo mën a mel noonu waaw loolu très souvent ñun Sénégalais yi dañoo bari pexe dañuy fexe ba nit ki nga xam ne dafa ràññi ko ci diine dañ naan la daanaka dañ naan la du nit bu du nit kon man nit laa du mënuma koo roy xam nga boo ko seetloo man dama naan surtout noonu wolof yi dañoo bari pexe lool dañoo bari pexe ba nga xam ne daal ki nga war a roy da nga naan du nit jubluwoo ci yëkkati ko de yaa ngi ciy jublu ne kenn mënu koo roy kon jarul moom nañ ku dul nit du am mérite xam nga nit ki bu dul nit du am mérite ci sama kaw man nit ki nga dem seeti ñeneen ña dul nit mu xëccoo koog ñoom waaye man doomu aadama moom nit ne man di def jëfi nit nangu lu ma nanguwut tegoo lu ma tegoowut ba am lu ma amut kooku moo mën a am mérite fi man macha allah waaw loolu nag man laa jàpp ci moom leer na am na ko yàlla kàddu yi leer na imaam ñu ngi leen di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi doon topp émission bi di remercier Gallo Dieng bi fi woote woon Mohamed Lamine également Sow woote woon na fi également Habib Diop woote woon ñu ngi leen di remercier oustaz Mohamed Sow si invitation bi tegu si baat dafa ñëw ak tamit suñu papa daanaka suñu maam imaam Lo yal na yàlla bind leen tuyaaba li ngeen fi seede yàlla borom subhanahu wa taala bind leen si ay tuyaaba ñu ngi leen di jox dig daje incha allah beneen yoon si beneen plateau spécial xam naa si le 12 lay nekk mooy jour bi installé assemblée nationale incha allah fii si rajo Leral FM 104.6 asalaamaaleykum wa rahmatullah. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق